وعليكم من كل خاك سلام للوقت إلى دون الليالي وعليكم من كل خاك سلام للوقت إلى دون الليالي وعليكم من بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم gannaaw sant Yàlla ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu nekkoon ci bés ñu tàmbaliwaat ci njàngale sunu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu taala anhu ci tàlleeku boobu lanu nekk ci Riyadu Tafsir ci téere Baay radiallahu taala anhu Mawlana Cheikh Ibrahim ci tafsiram bu mu defoon ci arab day xaw a wuute nag ak ci bu nekk ci olof bi waaye yépp moom la ndax yaatuwaayu xam-xamam ku nekk mu jox la ba nga doyal te mun na bañ a nuroo waaye maanaa bi benn la ndax ci kenn ki la jóge mu tafsir alquran ñu nekk ci xat bu jëkk ci moom mi nga xam ne ki ko tafsir mooy Mawlana Cheikh Ibrahim Ñas al-Kawlaxi radiallahu anhu ma ni Cheikh Ibrahim Ñas waa Kawlax la radiallahu anhu léeg-léeg yow mi nekk fii nga ni ah loolu de xanaa ñëpp xam nañ ko waaye am na ñu ko xamul de am na ñu nekk fu sore xam nañ sax Kawlax mu ngi ci àddina bi mun nañ xam bari waaye nag Kawlax waaye daal Kawlax am na teraanga ci Baay Ñas radiyallahu anhu daa tey Baay ñëpp ko xam fu mu dëkk Kawlax Madinatu Kawlax ci dëkk Madina ci Kawlax am atum junni ak ñetti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñetti fukk ak ñett ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la defan loolu te loolu mu ngi xaw a tolloo ak ay 62 1960 xaw naa yàgg katabahu wa axraja ahadithahu Muhammad bin Cheikh Abdallahi At-Tijani moom moo bind tafsir bi ndax tafsir bi ci lu ngeen fàttaliku ci ay kaset la nekkoon donc moo ko jële ci kaset yi def ko ci téere yal na yàlla ñëwetal ay mbiram moom amin ku ko dimbale ci loolu ñaari doomam
ci tolluwaay tey ci fukk ak ñeent ci kori mooy Shawwal tey 14 la ci Shawwal atum junni ak ñeenti téeméer ak fanweer ak juróom benn ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jóge Makka dem Madina. mu ngi toll tamit tey ci ñaareelu fan ci juróom ñetteelu weer mooy août atum ñaari junni ak fukk ak juróom ci juddu yonent Yàlla Isa alayhi salaam. ñu ngi ci saar li nga xam ne mooy Baqara. waaw wute tafsir bi nag ak yi ci des tafsir bi téere bi yépp la ñuy jàng. yeneen tafsir yi nag da ngay jël ay alquran yi rek di dem, waaye bi téere bi yépp la ñuy boole di jàngale yi ci nekk ndax yépp am njëriñ. xatum juróom benn fukk ak ñaar waaw ñu nekk ci saaru Baqara mu doon wax nit ñi ndax ñetti façon nit ñoo am nga xam ni ñu gëm yàlla ak ñu gëmul yàlla ak naafiq. nit ñi la wax waaw léegi ba léegi nag ñu ngi ci ñi nga xam ni ci yéeféer yi mu ni inna alladina kafaru ñi nga xam ni ñoo weddi yàlla weddi yonente bi weddi alquran ku mel na Abu Jahal ku mel na Abu Lahab gis ñi ñëpp ay bàyyi lañu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. xam nga lii rek war na xam ni nit ci yonent bi yàlla ko yónni. ku ñu xas sa bàyyi rek nga mel, waaye kii yàlla ko yónni moo ko waxal mu wax jeex na. ku ñu ko wax lool nag ci da koy wax ci moom. mu ni ñi nga xam ni ñii ñoo weddi yàlla Abu Jahal ak Abu Lahab ak ñu mel na ñoom nag ci yéeféer yi. donc jëmm la ñu joxoñ waaye melokaanu jëmm yëpp loolu mooy mbir ya. sawaun alayhim anzartahum am lam tunzirhum la yuminun. mu ni sawaun moo aji yem ci yow moo yem ci yow daal nga waar leen ñoom nga wax leen yàlla nee na yeneen si nee na am lam tunzirhum walla nga ñàkk leen waar laa yuminuuna ñoom bu ñu gëm. munoo fexe ba ñu gëm. nga waar ak nga noppi nga wax ak nga ñàkk wax yépp moo ci yem. yàlla moo wax loolu yonent bi waxal loolu ñooñu li ilmillahi tabaraka wa taala minhum ndax yàlla xam na ni ñii duñu gëm. yàlla xam na loolu. mu ni nag zalika fala tatma fi imanihim bul yaakaar mukk ñii dañu gëm. yow koy waxal rek waaye bul mos a foog ni ñii te dañu mos a gëm. waaye nag lu ma la sant yow waxal. axbara alxaqu tabaraka wa taala nabiyahu anna haulai alkuffar la yuminuuna abadan. xamal yàlla mi nga xam ni mooy alxaqu
xamal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni ko ñii yéeféer yi munoo fexee ñu gëm yàlla ba faw munoo fexe ba gëm loo leen yàlla sawaun alayhim inzaaru nabi sallallahu alayhi wa sallam mu ni loolu de mooy yem ci ñoom aji yem ci ñoom yonent bi di leen waar wa adami inzaari yi ak tamit ñàkk leen waar laa yuminuuna kenn mënul fexe ba ñu gëm yàlla lam yaqul sawaun alayka anzartahum yàlla waxul ni aji yem ci yow mooy yem ci yow déedéet mooy yem ci ñoom ndax yow doo ci dara anzartahum laa yuminuuna yow boo loo de mënta def bul sonn sa bopp fa inna al inzar wa adami al inzar laysa sawaun fi haqqi nabi sallallahu alayhi wa sallam ndax nag xupp waar leen ak ñàkk leen xupp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom du benn moom dañ leen wax ñu déglu moom def na lu ko war waaye nag wax ja fu muy àgg ba gëm loo ñooña loolu nag moom du ci dara fa huwa yajibu alayhi tabliq moom kay li ko war mooy ni jottali rek fa ida balaga sawaun man amana wa man lam yumin fa huwa musaab mu ni moom kay bu demee ba jottali liñ ko santoon wax na ñu gëm ko ñu ñàkk ko gëm moom loolu du affaire am yàlla mi ko sant moom dana ko fay ci li mu ko defloo donc mooy ni santaane kay defar rek waaw nga xam ni comme def nga noonu la ko santee dana ci am yool mu yant bi nag yàlla ni ko waxal waaral ku gëm baax na ku gëmul baax na waaye yow moom sa cër danga ko am walakin alkuffaaru alladina la yuminuuna sawaun alayhim inzaaru nabii wa adamu inzaar fa hum la yuminuun waaye nag yéeféer yi moom ñi nga xam ni gëmuñu te nga waar leen nga ñàkk leen waar ñoom loolu moo yem ci ñoom nga wax nga noppi ñoom ñu ngi mel ñu mel ndax allama allahu nabiyahu muqaddaman anna haulaai la yuminuuna ndax yàlla xamal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu jiitu ñii ngay wax de ñii ngay waxal ñii ngay waar duñu gëm donc moom xamoon na ñii muy waxal dañ ko sant na wax mu wax waaye xam na bu leen waxee tamit duñu gëm li yaqtaa tamaahu fi imanihim ndax nag yàlla daf ko wax loolu pour mu bañ a sonn mu bañ a yaakaar tamit ñi danañu gëm ndax léeg-léeg da ngay sonn nga gis ni li ngay sonn yaa ngi ci yaakaar résultat waaye lii dan la sant rek nga def ko waaye wër na la lii du am benn résultat yàlla nag xamal ko loolu mu ni defar rek da ngay gis ni dana def waaye xëy na du ci daj coono bi nga xam ni bu yaakaaroon bu ko defee danañu waaru mu def ko ndax fala yaqa lahu misla ma waqaa li nuuhin alayhi salaam ndax yàlla mu ngi bañ lu daloon nuux dal ko moom gis nga yàlla ay gis fi sax dafa beral yonent bi loxo nuuxu wax na ba sonn xamul ni dañu gëm wala duñu gëm mu ngi wax rek lu nekk def na ko yonent bi nag yàlla dafa ni ko waxal rek waaye xam naa ñii duñu gëm donc yow xamal ni ngay def rek waaye xamal ni ngay wax duñ ci mës a dugg ndax bokk na ci
ndax dafa bañ lu daloon nuuhu dañ dal ko moom sallallahu alayhi wa sallam baadama makasa alfan illa xamsina aman gannaaw bu mu nekkee ak nitam yi junne at lu manque juróom fukki at ci ñenn ci borom xam-xam yi noonu lañ ko waxe nee nañu am nañu wax ni boo gisee ñu ni am ak sana dafa wute taw dafa wan xamsiina alfu illa xamsa miatu am donc alfu sana illa xamsiina am donc ñu ni déedéet nuuhu dund na junne at moo tax ñu ni sana ñu ni am sana mooy jafe-jafe mooy at yi nga xam ne dund na ko ci ay jafe-jafe dong la waaye bu mu xamee ñii du ñu baax yàlla alak leen mu dundaat ak ñeneen ñi nga xam ne ànd na ak ñoom ci dundin bu neex ñi yooyu mooy juróom fukki at yi mooy xam si na amal ci borom xam-xam yi ñu ko wax bu gannaaw loolu temps bi yëpp awxaa ilay la ko yàlla dogal xamal nag ñi ngay woo ñi ngay waar duñu mos a waaru xam nga wax mënoon na ko wax rek mu bañ a sonn comme nu mu def yonent bi waaye daf ko bàyyi junni at mu door ko wax awxaa ilayhi mu xamal ko innahu lan yu'mina min qawmika illa man qad amana ci la ko xamal mu ni ko sa nit ñi ngay waar dootuñu waaru lu dul ñi nga xam ni façon nañu ba gëm ba pare ñoom rek ñooy gëm ñi ci def dootuñu gëm waaw ñu gëmoon rek nee nan daal am nañuy wax temps bi yëpp 80 personnes ñoo ci gëm yàlla 80 junni at daal à peu près loolu daal allahu alam waaye daal ñi gëmoon bariwuñu ndax ci gaal bi la leen def waaw ndeysaan waaw mu ni ci la ko xamal ni loolu mu ni de coono bi nga am yépp xamal ni ñi xasoon gëm ñooñu rek ay gëm baada muqaafaati sadaidi gannaaw bu mu jànkoonte la ay jafe-jafe lu bu nekk am na ko ci dóor nan ko ci gaañ nan ko ci waaye loolu yépp nag mu nekk ci rek ndax santaan yàlla la sañu ko bàyyi axbarahu llahu tabaraka wa taala ci la ko yàlla mu màgg mi ci la ko xamal axbarahu llahu tabaraka wa taala bi haada lii nag moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla daf ko xamal fa nabi sallallahu alayhi wa sallam muqaddaman axbarahu moom gannaaw junni at lan ko wax waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam balaa muy commencé lan ko xamal ci junni at lan ko xamal kii nag balaa muy commencé rek xam nga moom kooku loolu mooy gën a yomb sallallahu alayhi wa sallam yàlla daf ko fonkoon ñépp la fonk nag yàlla waaye moom daf ko beral loxo waaw mu ni ko de anna qawmahu la yuminuuna mu xamal ko mu ni ko sa nit ñi de bul sonnal sa bopp duñu la mos a gëm duñu mos a gëm yàlla bu mu amee lamma alima anna qawmahu la yuminuuna bu mu xamee nitam yi nii duñu gëm yàlla ma daa alayhim bil halaak
lamma alima anna lamma allamahu llahu tabaraka wa taala waaye nuuhu bi ko yàlla xamalee anna qawmahu nitam yi laa yuminuuna dunu mos a gëm yàlla daa alayhim bil halaak ci la ñaan yàlla yàlla na leen alak yàlla na leen yàlla alak comme duñu gëm yàlla foofu lay wax rabbi la tazar alal ardi min al kafirina dayyaara yàlla bul bàyyi fi kenn ñii saay saay yi boo leen fi bàyyee innaka in tazarhum boo leen bàyyee fii yu dullu ibadaka ñu réeral say jaam yi te wala yaliduuna duñu jur illa fajiran kafara ay yéeféer ak ay saay-saay rek la ñu jur donc yàlla ñii bu leen fi bàyyi ñu yàq suuf reyal ñëpp loolu la wax ñëpp la wax reyal doomam sax ndeysaan ci la dee Kanaan ci bu ngeen jàngee ci sa boobu ci la yàlla moom la ñuy wax abul bashar ak sani moom mooy ñaareelu maam Adama ndax maam Adama lu mu juróon yépp ci moom ci mbooloo am boobu foofu la yem ñii demoon nañu ba ñooñu sax ñu dee waaye moom ak njabootam ñoo fondewaat àddina bi tàmbaliwaat ci ñoom mooy doomam yooyu saam ak xaam ak yaafus defe naa yéen a ngi koy dégg xëy na kista bi dana ñëwaat ci kanam mu ni ko reyal ñépp yàlla bul bàyyi kenn wa nabi sallallahu alayhi wa sallam waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lamma alima bu mu demee ba xam anna qawmahu ay nitam yi laa yuminuuna dunu gëm ma daa alayhim ñaanul yàlla ci ñoom xam nanu ñu ngi koy def lu ne te xam na ni ñii duñu mës a gëm te xam na ni tamit li Nuux xamoon ci ñii saay-saay yi mun nañu yàq lu bari waaye mosul ñaan ci ñoom yàlla alak leen lu tax li annahu nabiyu rahma ndax moom moo yenent yërmande yàlla ndax yàlla moo ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin man yàlla dama la yónni nga nekk yërmande nekkal mboolem mbindeef yi moo tax moom xam na ñii baaxuñ fexe bu bon bu nekk ñu ngi koy def waaye mosul wax ni te bu waxoon yàlla alak leen rek yàlla alak leen waaye da leen di ñaanal yàlla sax day sànn yërëm bu mu leen yërëm jikku yaa ngoog jikku yu rafetal yaa ngoog njàngale yonent baa ngoog loolu mooy lu baax xeex xuloo foo nekk yaa ngi nekk ci fitna yow royoo yonent bi te jullit nag lu ñu jublu ci jullit bi mooy kuy roy yonent bi bëgg ko jéem a nekk am jikku yonent bi loolu la waaye jullit xuloo xeex danaa la rey danaa la lii danaa la laa lu bon lu nekk nga wax ko loolu bàyyi nga yonent bi yàlla na yàlla musal ci loolu waaw allahu tabaraka wa taala yàlla mu màgg mi mu kawe mi asbata fi hadihi l aya saxal na ci aaya yi anna inzaarahum nga waar leen yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa adami inzaarihim nga ñàkk leen waar sawaawun alayhim loolu de mooy yem ci ñoom nga waar nga ñàkk waar mooy yem ci ñoom ndax duñu mës a gëm waaye waar rek wal kuffaar yéefar yi tamit asbatu ala anfusihim ñoom tamit saxal dëggal nañu loola ndax saxal nañu loola ñu jiitu woon ci loolu fi muxaatabatihim li nabiyihim Huud ñi nga
xam ni jiitu nañu woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañu seen yonent ba bi nga xam mooy yonent Yàlla Huud ñu ni ko sawaa'un alayna aw awsana am lam takun min alwaa'izin ñu ni ko daal Huudu bul sonal sa bopp nga waar ñu nga ñàkk ñu waar yépp moo yem ñun sa waaraate yi jëriñu ñu dara ñoom am na ñu jiitu woon ñu waxoon wax yu mel noonu fa li haada lii nag juuzu fil axira loolu nag la leen yàlla di fay ca alaxira lamma adxalu annaar bu leen yàlla demee ba dugal leen ci safara moom tamit mu ne leen asbiru aw la tasbiru sawaun alaykum ngeen muñ ngeen ñàkk muñ de moo yem ci yéen comme bul waar ak ñàkk waar moo yem ci yéen tey tamit safara si ngeen muñ ko ngeen ñàkk muñ tamit moo yem ci yéen rek du ngeen ci mën dara kama qaala allahu innahu sawaun alayhim noonu tamit la yàlla wax ci ñoom mu ni moo yem ci ñoom inzaarahum wa adamu inzaarahum nga waar leen nga ñàkk leen waar amalu allamahum fi naar ndax daal loolu yëpp seen jëf yëpp pour mu leen di yóbbu rek safara la ndax ñooñu nit safara la moo tax kenn mënul fexe ba ñu gëm yàlla waaw an sabarahum wa adamu sabrahum tamit sawa moo tax tamit ca safara tamit noonu rek sa safara sa tamit noonu lañ fa nekkee muñ ak càkk muñ tamit du loolu duñ ci mën dara bu ñu muñee ñu ngi ca bu ñu muñul tamit ñu ngi ca rek ndax ñàkk dégg wala ñàkk waaru ci waaraate li leen yàlla waar wala li leen yonent bi waar wa qaalu bi anfusihim ba léegi ñu ngi wax ci seen bopp ñu ni sawaawun alayna ajazina am sabarna ma lana min mahis bu nu demee ba dugg safara ñuy xuloo foofu seen bopp ñu ni fii de tey muñ nañu walla ñàkk nañu muñ amul nu tey kenn ku ñuy xettali fii waaw xettali ku fële la woon bu ñu doon woo ñu ni nanu waaru bu ñu waaru woon de ñu am xettal tey waaye ñàkk waaru boobu moo tax tey amuñu kenn ku ñuy xettal ci safara ba li annahum qaalu ndax lu leen yóbbee loolu sawaun alayna aw azna am lam takun min alwaa'izin ndax waaru nañu wala ñàkk nañu waaru bul sonal sa bopp nga wax ak nga ñàkk wax yépp loolu duñu waar dara bul sonal sa bopp ndax sa wax yi dégluwuñu la sax ba ñu mun a waar mu ni yàlla mu ni leen mu ni ñooñu nga gis noonu xatamallahu ala qulubihim yàlla moo kaste seen xol yi moo tax li ubbi xol ba ñu mun a waaru loolu la yàlla tëj ci ñoom waaw moo tax koo gis xolam woow rek tiital ci moom ndax yàlla moo narul ci moom lu baax yàlla bu narul ci yow lu baax day def sa xol bi day mel na xeer waaw day ndax lu tax loolu ndax yàlla daf ko caché daf ko tëj ba nga xam ni lu baax mënatul dugg ci xol ba ndax taba alayhim wastawsaqa fala yadxuluha xayrun yàlla dafa tëj seen xol ya ci tëjin bu dëgër ba nga xam ni yiw mënatul dugg ci seen xol ya waaw xam nga xol fu mu nekk
yàlla subhanahu wa taala moom moo am accès foofu mun ko tëj di tijji ndax kenn mënul jàpp xol mu ni tëj naa ko wala tijji naa ko yàlla nag mi xam nu ñuy tijjee xol leer dugg ci nit ki baax la moom tamit moo xam nu ñuy tëjee xol ba yiw ak mbaax du fa dugg nu mu tëjee seen xol yi wa ala sam'ihim noonu la tëjee tamit seen dégg ya seen dégg ya du nopp yi la tëj de déedéet dégg ya lii dégg loolu la tëj foofu tamit ba nga xam ni dañuy déglu waaye duñu dégg dëgg duñu dégg lu baax ñu ngi dégg waaye nag ñu ngi dégg nit ñaa ngi waare di wax lu baax waaye ñoom duñu dégg lu baax yàlla nu mu tëjee tamit seen xol ya tëj seen dégg ya wa ala absaarihim noonu la tëjee seen dégg seen gis ya kii tamit waxul seen bët ya seen gis ya ndax bët ak gis du benn bët day xool waaye du gis waaye lii gis du bët yàlla nag lii gis loolu la tëj donc xol tëj na xol ba tëj dégg ya tëj gis ya boole ci tamit richaawa def ci ay muur ko ba nga xam ni ci lu baax ci ba nga xam ni mënatul gis lu baax muur seen xol ya ak seen yépp yi nga xam ni ba nga xam ni mënatuñu gis lu baax mënatuñu dégg lu baax mënatuñu yëg lu baax ñii moo tax kenn mënatu leen waar mu ni nag ànd ak loolu nag walahum azabun azim ñu ngi am mbugal bi nga xam ne rëy na mbugal bu rëy la noonu mbugal bu ñu am mooy mbugal bi nga xam ni dafa am doole lool te bu sax la te ci biir safara lay doon ndax azim yàlla bu waxee azim dafa rëy ba ëpp ndax azim moom moo gën a kabir moo gën a mag ak kabir xam nga dangay wax allahu akbar mooy kabir waaye azim moo gën a mag ak kabir mbugal nag bi nga xam ne azim bi yàlla boobu la leen di mbugal wal azim akbaru min al kabir waaw muy noonu wal azim a'zamu min al kabiri azim moo gën a mag ak kabir ay wax allahu azim allahu kabir waaw waaye allahu azim moo gën a mag ak allahu kabir ndax nag yàlla moom yàlla rek a mag sax nag waaye tur yi day am tur yi nga xam ni léeg-léeg daa koy jëfandikoo ci mbugal bi nga xam ni metti na lool haadal azab mu ni mbugal bii azabun shadidun mbugal bu tar la ashaddu min kulli azab moo gën a tar ci mboolem xeetu mbugal haada lii nag fii xaqil kufaar yàlla mu ngi ko def ci àq ñi nga xam ne yéeféer yi ñoo moom yooyu xam nga bu mu la waxee ñu gëm yàlla ña ñi nga xam ni wax na la mu ni lii mooy Abu Bakr lii mooy Umar lii mooy Usman lii mooy Ali ci aaya yooyu aaya bu nekk mun la bii la taxawee mooy ñooñu ñu wax leen ñooñu
lu ñu am ci mbaax lu ñu am ci ngéneel ak li leen yàlla defal mu wax ñooñu ba pare léegi nag mu dugal la ci yéeféer yi yéeféer yi tam melokaan boobu mu xamal la nii ñu bone nii ni ñu mel ak ñi nga xam ni yàlla lu mu nar ci ñoom waaye yàlla nag moo nar loola ci ñoom moo tax mu kaste seen xol ya mu kaste seen dégg ya mu kaste seen gis ya loolu yépp résultat ba mooy ci mbugal mu mett ma foofu mooy seen kër. léegi mu ñëw ca ñetteel xaaj ba wa nazala fil munafiqina ci la wàcce aaya ci naafiqi ka abdallahi bun ubay bun salul ki nga xam ne mu ngi tudd abdallahi bun ubay bun salul moom ku nekkoon naafiq ci Madina mooy seen mag mooy président naafiq ya association naafiq ya moom mooy seen mag mu ngi abdullahi bun ubay bun salul wa ashaabuhu ak sahabaam ya dafa amoon ay sahabaam yi nga xam ne ñoo ànd ak moom ci loolu kaanu dañu nekkoon ida ataw ilal muslimina bu ñu ñëwee ci jullit yi qaalu lahum ñu ni leen nahnu maakum yéen ci ñu ngi ànd ak yéen de waaw gaañale moom dañ leen di kii rek waaye yéen la ñu gëm loolu lañ leen wax waaw qaalu lahum nahnu maakum ñu ngi ànd ak yéen de léegi bu ñu ñëwee ci jullit yi loolu la leen wax wa ida ataw ilal kuffaar bu ñu demee ca yéeféer ya yaquluuna nahnu maakum xam nga léeg-léeg ñu doon wax ci jullit yi loolu pour kii leen rek daal waaye dëgg-dëgg nag yéen yéeféer yi yéen la ñu àndal donc nga gis ni bu ñu demee ca jullit ya ñu ni jullit yi yéen la ñu àndal waaye bu ñu demee ci yéeféer ya tamit ñi yéen la ñu àndal axbara alxaqu tabaraka wa taala bi haalihim ci loolu nag la leen yàlla weer puisque bu ñu ñëwee ci ñële dañuy wax ak ñoom ci suuf bu ñu ñëwee ci ñële dañuy wax ak ñoom ci suuf léegi nag yàlla weer leen mu ni wa min annaasi man yaqulu amanna billahi wal yawmi al axir wa ma hum bi muminin mu ni wa min annaasi am na ñenn ci nit ñi nga xam ni ñu ngi ànd ak yéen man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axir dañ leen wax ñun de yàlla rek la ñu gëm te ñi ñu ngi gis ni dañu gëm yàlla gëm bésum penc yawmal axir mooy bis bu mujj lu tax ñu ni koy mooy yawmal qiyaama summiya bi yawmil axir lu tax ñu tuddee ko bis bu mujj li annahu axirul ayaam mooy bés bi nga xam ni bu xasee ñëw gis bés dootul ñëwati mooy bés bu mujj ci kaw suuf moo tax ñu ne ko yawmul axir mooy bés bu mujj bi ñoom nag ñu ñëw ñu ne ñun de gëm nañu yàlla de te gëm nañu tamit bés bu mujj bi mooy yawmul axir ñu ñëw di wax loolu yonent bi di wax loolu sahaaba yi te yàlla nee na wa maa hum bi muminin ñooñu bokkuñu ci way gëm ya ñooñu bokkuñu ci way gëm ya de ndax yuxaadi'uuna allaha walladina amanu ñu ngi warante di war yàlla ni ñuy jéema di ware yàlla tamit noonu la ñuy waree jullit ñu gëm yàlla
war nanu yàlla war nanu jullit yi ndax lan bi izhaari xilaaf ma abtanuhu di feeñal ci lu wuute li nga xam ne moom la ñu nëbb lu ñuy feeñal ak lu ñu nëbb bokkul ci minal kufri ci kéefër dañuy feeñal ngëm yàlla waaye ñu ngi denc ci seen xol kéefër li yadfaw anhum ahkaamahu addunyawiya te loolu luñ ci ragal rek balaa ñu leen di atte fii ci àddina ñu jaaral ci ñoom atte bi nga xam ni loolu la lislaam sant loolu lañu bañ donc bu ñu feeñalee lislaam dañuy wax jullit lañu waaye nag ci fi biir ñoom duñu jullit yéeféer lañu waaye nag bu ñu demee ba feeñal lislaam bi léegi kenn mënatul àtte ci ñoom àtte yéeféer moo tax ñuy def loolu yàlla nee na nag wa maa yuxaadi'uuna illa anfusihim wa maa yuxaadi'uuna ñoom de waruñu illa anfusahum lu dul seen bopp rek ñu ngi foog ni ñu ngi war yàlla ñu ngi foog ni ñu ngi war jullit yi waaye nañu xam ni loolu seen bopp rek la ñuy war moo tax booy def lu bon nga foog ni nit nga ko def defoo ko nit ki sa bopp nga ko def ndax yàgg loolu nga def dana dellu ci waaw moo tax ñoom ñu ngi war yàlla ak jullit yi foog ni am nañu victoire fekk nag xamuñu lu nuy def ci ñoom lay dellu li anna wabaala xidaa'ihim ndax mu ni musiba seen war boobu raajiun ilayhim ci ñoom lay dellu fa yaftadihuuna fi dunya ñu am gàcce ci àddina ndax bi istilaahi nabii ala ma abtanuhu ndax am nañu gàcce ndax yàlla xamal na yonent bi seen mbir li ñu doon nëbb yàlla xamal na ko yonent bi ñoom ñu ngi foog ni dañuy nëbbu nit ñi xamuñu lu ñu nekk waaye yàlla feeñalal noonu yonent bi ba xam ni yonent bi xam ni ñii lu ñuy wax ak lu ñuy jëf du benn waaye nag wa yuaqabuuna fil axira yàlla dana leen mbugal ca alaxira te wa maa yashuruuna te ñoom xamuñu yonente bi yëg na lu ñu nekk ñoom ñu ngi foog ni ñu ngi nax yonente bi ñu ngi foog ni ñu ngi def lu kenn gisul fekk yàlla xamal la yonente bi yépp ñu ñëw di foog ni yonente bi xamul te yonente bi seen lépp la waaw nga gis ni rek màggaay yonente bi waaye nga gis ni tamit sutura moo tax du loo xam ci nit ki wax boo xamee ci moom lu baax wax boo xamee ci moom safaan noppi waaye yonent bi nga gis ni lépp la xam ñi ñëw di ko wax di ko wax di ko wax te moom xam na li ñu koy wax dara nekk ci dëgg waaye comme yàllaa ko bëggee noonu rek moom tamit mu suturaal leen loolu mu noppi ndax moom Abdallah ibnu Salul moomu dafa am bés Seydina Abu Bakri ak Umar ak Ali ñu ñëw ci jotaayam ñëw di ko seet si léegi nag ak sahabam yooyu sahabam yi ñu ko wëroon ñu ci gën a bëri ay yahud lañ mu toog ak moom mu ni gaañale bu ñëwee
seet leen rek nu may jëflante ak ñoom. buñ ñëwee Abu Bakri mu ne ko yow yaa am cër, yow yaa jëkk ci diine, yow yaay saani fil gaar. mu nekk foofu di tëgg Abu Bakri waxal lu ne. mu wax Seydina Omar yow yaay saxaaba bi nga xam ne ki nga xam ne moo def diine lislaam nekk ñeent fukk ak benn, te bi nga ñëwee li ñu doon nëbb kenn nëbbatu ko. mu nekk foofu di wax ba kii yow Seydina Ali yow yaay jaasu diine, yow yaay kii. mu wax ba pare ñoom tamit ñun jërëjëf ñu dem. mu ni yahudi yi gis ngeen nii de laa mel ak ñoom, bu ñëwee rek ma jay leen, waaye loolu li may wax yépp gëmuma ci dara. lu bona bona ngoon nit boo koy wax ko loo gëm, waaye nit ki ñëw rek da koy wax di ko jay fekk li koy wax gëmuma ci dara. loolu baaxul, jullit di def loolu. waxal li nga gëm, boo mënul bu dul loolu nga noppi. waaye nekk ci nit ki bu ñëwee nga wax ko lu baax lu ne, bu la wanee gannaaw rek nga nekk ci moom. noonu la Abdullah ibn Salul noonu la doon def. mu ni nag xamuñu li ñuy def, yonent bi moom xam na seen lépp. te anna xidaahum li anfusihim, ñoom de lu ñuy war seen bopp rek la ñuy war. wal muxaadaatu huna, fii daal nga xam ni li ñuy def lii di foog ni dañuy naxante ak ñoom, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam na lépp, xam ne ñoom lu ñuy def mel na dañuy nax yonent bi, waaye naxuñ yonent bi. ndax nax xëy na nga def li nga mbir ki nga koy def xamul li ngay def, xëy na nga jaare foofu nga nax ko. waaye ki nga xam ni xam na li nga nekk, xam na foo jëm, xam nga foo jóge, xam na foo jëm, kooku mënoo ko nax. wa dikrullahi fi yuxaadi'una Allah. mu nag yàlla lu mu tudd fii mu wax ñu ngi war yàlla tanwihan bil muslimina. yàlla mu ngi wax loolu pour màggal jullit yi, ndax mënuñu war yàlla, waaye war bu ñuy war jullit yi ñu ngi war yàlla. li anna xaqiqatu innama yuxaadi'uuna muslimina, ñoom jullit yi la ñuy war, waruñu yàlla ndax mënuñu war yàlla. waaye jaala allahu muxaadaati muslimina bi manzilati muxaadaati llahi tabaraka wa taala. waaye yàlla dafa def ni képp ku war jullit yaa ngi war yàlla. mu ni ñu ngi war yàlla waaye warul yàlla. jullit ku war jullit yaa ngi war yàlla. loolu la yàlla wax ni ñu ngi war yàlla, waaye déedéet wax ja mooy ni ñu ngi war jullit yi, ndax ku war jullit war nga yàlla. donc nga déggee ci lu bari nag, donc ku war jullit war nga yàlla. ku doy dal jullit yaa ngi doy dal yàlla, te munoo ko. ku def lu bon jullit rek yàlla nga def lu bon, te munoo ko nag. waaye nag mooy moytu rek def jullit lu bon. nan moytu loolu. bu ñu waxante lu bon, bu ñu yéenewante lu bon, bu ñu jëflante lu bon. loolu mooy lislaam. yàlla nag mu ni képp ku ko def loolu rek, ku def loolu rek xamal ni du moom nga def, waaye man nga ko def. yéen a ngi dégg wax jooju man aada
aza li waliyan faqad azantu lahu bil harb. Ku noonu sama wali wala ku ko jéem a lor rek man yàlla nga déclaré guerre wala déclaré nga ma guerre wala déclaré naa la guerre yëpp day nekk. ndax mu ni ñii nga gis ñu ay seen melokaan yii fii qulubihim yàlla def na ci seen xol ya maradun feebar wopp feebaru sikk mu ngi ci ñoom feebaru naafiq mu ngi ci moom ñoom. ndax yàlla dafa feebar loo seen xol yi donc xol feebaram dëgg-dëgg mooy xëy na cardiologie ak yooyu waaye xol dëgg-dëgg feebaram mooy bu demee ba mbon feesa bu mbon feesee ci xol loolu mooy feebaru xol. fa zaadahumullahu marada yàlla nag mu ni seen xol ya dafa fees dell feebar waaye man yàlla tamit dollil naa leen ci seen feebar boobu beneen feebar feebar naafiq di wax loo gëmul feebar sikk mooy ñàkk wóolu yàlla ñàkk wóolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yàlla nag mu ni feebar bu ma leen dollil ci loolu bima anzala min alqurani li kufrihim bi mu ni ma wàcce alquran mi nga xam ni dañ koo weddi dañ ko bañ waaye ma wàcce alquran a gën ko dooleel loolu da leen di yokk seen feebar boobu. ndax ñu ngi gis lu ñu bañ mu ngi am doole ñu ngi gis lu ñu bañ nit ñaa koy jublu ñu ngi gis lu ñu bañ mu ngi gën a tasaaroo ci àddina bi. mu ni haadal maradu feebar bi yuxtamalu an yakuna hissiyan aw maanawiyan. mu ni feebar bi leen yàlla dolli feebar bu ñu amoon yàlla tegaat ci beneen feebar mun na nekk feebar bi nga xam ne bu ñu yëg mun na nekk tamit feebaru maanaa waaye yooyu yëpp ñaar yëpp feebar bi yàlla teg ci ñoom dañ ko day nekk nattu ci ñoom. ndax fi qulubihim shakkun wa nifaaqun wa hada maradun maanawi. ndax seen xol ya am na sikk bi nga xam ne sikkal nañ ko yàlla ak yonentam ak tamit naafiq bi nga xam ni nekk na ci ñoom loolu feebar maanaa la feebar boobu dal na leen. aw maradul xaqiqi wala feebar dëgg-dëgg sax dal na leen li anna ziyadatul iman ndax ngëm yàlla ngi yokku te ñoom amuñu ci daw. wa quwatu nabi sallallahu alayhi wa sallam bañ bu ñu bañ yonent bi te yonent bi doole ma ngi dolleeku donc beneen feebar la ci ñoom. donc nga gis ni te loolu sallallahu alayhi wa sallam nga gis ni nga bañ nit te dara taxu ko lu dul kañaan rek ak loolu da ngay gis muy yokk rek yow ngay wàññi. waaw nga gis ni loolu ñu ngi gis ni nu ñu bañee alquran jaa ngi gën a mag nu ñu bañee yonent baa ngi gën a siiw ñu ko gën a xam ñu ko gën di bëgg. loolu nag feebar la ndax nag loolu mooy feebaru xol. da ngay gis kañaan day jul ci nit ki safara bi tàkk ci xolam. nga gis nit ki di rongé wu rek di wàññeeku rek di gën a torox waaye fu mu añaan nga gis muy gën di dolleeku rek. ñaam nag feebar boobu moo leen dal bañ bu ñu bañ yonent bi ak jullit yi ñu ngi yokku di gën a am doole dina lislaam di gën a tasaaroo ñoom ñuy gën a
ñàkk sécurité ñu gën a tiit ñu gën a ragal ndax wa zuhurihi daim ndax diine ji mu ngi jamono bu nekk rek mu ngi gën di feeñ alladi yazdaadu shay'an baada shay'an mu ngi dolleeku ndànk ndànk rek di dem alamun fi qulubi alamun qulubahum loolu de lu metti seen xol yi la xatta saara ka annahu maradun hissi loolu dafa dem ba nekk ci ñoom mu feebar bu ñu yëg la ndax nga gis metti boobu nga gis kii mu ngi doole ko jamono bu nekk loo sumbak moom mu am ndam ci yow loo pexe boo kii pexe bu këpp sa kaw nga gis ni moom mu ngi gën di yéeg rek yow nga gën di suufe xam nga loolu day metti xol ki nga xam ni ku añaan la loolu nag mu ni fa zaadahumullahu marada loolu tamit yàlla dolli leen ci metti boobu bi inzaalil quran muy wàcce alquraan ji wa ziyaadatul iman a ngëm yàlla di dolleeku wa quwwatu shawkatil muslimina jullit yaa ngi gën am doole di gën a màgg loolu wa zuhuru nabi sallallahu alayhi wa sallam fu nekk rek yonente ba feeñ la fu nekk ñu ngi màggal yonente ba fu nekk ñu ngi koy wax yonente ba sallallahu alayhi wa sallam di wax mbaaxam di wax li ko yàlla may te ñoom loolu la ñu bañ a dégg loolu nag fa zaadahumullahu loolu maradan yàlla dolli leen feebar boobu allahu yaziduhum maradan ndax yàlla muy leen di dolli rek ay feebar yi gën ci lool luy doole ko ci yooya waaye nag yemul foofu rek mettitu biir ak biti ak lu leen wër ak law ba seen njaboot waaye nag yemul foofa bu ñu demee yàlla mu ni walahum ñeel na leen azabun alim mbugal bu metti xam nga ñale da leen wax mbugal bu màgg azabun azim yéeféeri waaye naafik nag azabun alim bu metti lay doon waaw donc bii day mel na naafik moo gën a bon yéeféer ndax innal munafiqina fi darakil asfali min annaar xam nga safara ay darak la am àjjana dafa am étage dem ci kaw bu gën a féete kaw rek moo gën a am xéwal safara nag bu nekk ci kaw ba moo gën a tane ngay dem ci biir muy gën a doy waar bu gën a xóot ba nag darakul asfal foofu mooy safara naafiq loolu bon a bon la de lu bon a bon moo tax nag mu ni wala mu ñeel na leen azabun alim mbugal bu metti lool mbugalu àddina mbugalu alaxira mbugalu àddina tax ñu ngi ci mbugal di gis yonente bi di dolleeku di gën a màgg muy metti seen xol te duñ ci mën dara ñuy gën di torox donc loolu mbugal la waaye loolu jàmm la ci bële bi nga xam ne ci xeetutu mettit yu nekk ñu ngi fa ñooñu foofu la ñu jëm ndax lan bi ma kaanu yukazibuun ndax lu ñu nekkee woon di fenal yonent bi lu mu wax ñu wax ci kaw dëgg la ñu dem ci suuf ñu ni du dëgg bi ma kaanu yukazibuuna nag bi qiraati warsh mooy wax bi ma kaanu yukazibuuna warsh waaye wa yakzibuuna bi qiraati aasim bi ma
ma kaanu yukazibuna ak bi ma kaanu yakzibuna da ngeen koy dégg ñaar yépp ngeen xam bu ngeen ci dégg wér na bi ma kaanu yukazibuna ndax lu ñu nekkee woon di fenal yonente bi lu yonente bi wax ñu ni du dëgg waaye nag bu ñu demee ci yéefar yi ñi du dëgg kii lu muy wax day kii lu nekk ñu wax ko bu ñu ñëwee ci jullit yi nag ñu wane dañu gëm loola waaw donc nag mu ni ñaari façon jàngin yooyu moo am bi ma kaanu yukazibuna ak bi ma kaanu yakzibuna bi ma kaanu yukazibuna mooy war mooy bu ñuy jàng fii ci téere bi ñu jàng fii ci hadara bi ak bi ma kaanu yakzibuna yooyu tamit dañ koy jàng tamit wa ida qiila lahum buñ leen waxeef ñoom yéeféer ñoom naafiq yi laa tufsidu fil ard bu leen yàq suuf bu leen yàq suuf ndax dem di jaxase nit ñi dem di nga xam ni di wax fii lii di wax fee lee dem ba indi noonoo ci diggante yi loolu mooy yàq suuf xam nga suuf nit ñi ñooy yàq suuf yàq ndax suuf nit ñi la fi nekkal donc bu nit ñi walla sax bul wax suuf rek ndax lépp lu yàlla bind rek nit la nekkal donc ku yàq loolu rek ku yàq nit rek yàq nga loolu ku yàq nit yàq nga suuf yàq nga asamaan yàq nga ak yeneen yi nga xam sax yàqu xamoo buñ leen waxeef nag bu leen yàq suuf bu leen dem di jaxase nit ñi ngir wedd bi ngeen weddi yàlla ak gàllankoor bi ngeen indi ci ngëm nit ñi loolu mooy yàq suuf suuf bu ci kéeféer bëre rek yàqu na waaye tamit ñàkk ngëm yàlla day yàq suuf qaalu ñu ni innama nahnu muslihoon ñu ni déedéet ñun kay lii ñuy def dañuy yëwanal lu ñuy def mooy yëwanal mbir yi ñu ni lu ñuy def loolu naafeq ba loolu yëwanal la loolu la ñuy wax walaysa ma nahnu fiihi bi fasaadin li ñu nekk kay nii dem di wax ni di wane ngëm ca kaw di ko nëbb ci suuf loolu kay dara nekku ci loolu yàqul dara yaquluuna innahum muslihuna ñuy wax ni ñoom de dañuy yëwanal di defar nee na loolu la ñuy def wa inna alladina yafaluuna wa inna alladi yafaluuna innama huwa mudaaraat mu ni waaye xam nga loolu lu ñuy def loolu dañ koy def rek pour mudaaraat ma al kuffar ndax naxante ak yéeféer yi ak di leen di maslahante di def maslaha ak ñoom rek loolu moo tax ñuy dem di wax ni ñoo yéen la ñu àndal waaye nag dëgg-dëgg ñun yéen la ñuy àndal ñu ni daal dañ ko wax pour rafetal seen diggante ak yéeféer yi mu daaraat nag mooy nooyal diggante bi ak yooya xëy na am na fu mu baax waaye ku féeteerlu mën la dafa weddi sa diine bëggul sa diine muy dox ngir yàq sa diine kooku mu daaraat waru fa nekk nag mu daaraat mooy jéem a rafetal jéem a nooyal mbir yi bu fekkee ni fa yéefar yi ni nga xam ne yahud yi ñu nekk woon Madina dem toppatoo seen mbir diine lislaam xëy na dugg nu ci waaye jéemanu ci yàq bu boobaa lislaam am na ñu muy jëflante ak ñoom fekk du leen rey
fekk du leen kii waaye nag dem nag ba nga xam ni da ngay ànd ak ñoom ci seen complot ya di yàqal l'islam foofu nag mu daaraat amu fa foofu moom ku nekk na xam ci lu mu nekk mu leer bu la bëggee yàqale nag bu la bëggee yàqal nga bañ bu mu la yàqal sa diine wa yuriduna maslaha fa hum muslimuuna nee na daal ñoom yëwanal la ñu bëgg moo tax ñuy def lu ñuy def mu ni wa fil xaqiqa lu am nag dëgg innama hum mufsiduuna moom kay yàq dëgg la ñuy def yéeféer yi naafiq yi yàq dëgg la ñuy def ndax dañu nekk ci diine ji di jaxate nit ñi di dugg fii di génn fii di wax fii lii di wax feelee te lépp lu ñuy wax gëmuñu ci dara ndax nag da ngay gis ni yéeféer yi sax la ñu gën a jege ak jullit yi ndax ci foofu la ñu bokk waaye nag dañuy nëbb l'islam bi ñu nii jullit lañu waaye fekk duñu jullit ndax foo leen fekk li yàq l'islam ci loolu la ñu nekk qaala allahu taala ala innahum almufsidun mu ni ala mu ni na ngeen bàyyi xel ngeen yeewu ni ngeen fi comme ni firikat yi di ko firee waawee ñoom de humul mufsiduna ñoom ñooy yàqkat yi ci nga xam ne dañuy firi di ci luga yàgg yi dañu wax waawee waaye nag waawee mooy tanbiih mooy da lay yee di la wax bàyyi xel nga xam ni ñii de humul mufsiduna dëgg ñii ñooy yàq na nga leen bàyyi xel ndax ay yàqkat la donc ñoom bu la waxee waawee mooy attan bi mooy na nga yeewu nga bàyyi xel nga xam ne ñii dëgg ñooy humul mufsiduna ñooy yàqkat yi waaw ala li tanbih inna humul mufsidun ñoom dëgg ñoom ñooy yàqkat bi taakid nag ci dëgëral wax walakin nag ñoom laa yashurun yëgunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamuñu yonent bi xam na ci lu ñu nekk ñoom ñu ngi dugg fii di génn fii bu ñu ñëwee ci yonent bi wax te wax yu sax wax yu neex fekk nag dañuy foog ni yonent bi xamul lu ñu nekk te yonent bi xam na lépp sallallahu alayhi wa sallam ku bari teggin xam nga am na ku mu doon boo ñëwee da lay wax ni loo wax du dëgg wala kii wala léeg-léeg sax mu na fenkat nga waaye da ngay doon ñuy wax mu leen di déglu te mu ngi xam lu ñu wax du noonu waaye nag mu suturaal ne nag ndax yàlla moo bëgg loolu buy neexoon yàlla lu ñu mel noonu comme nag moom day dajale lépp ndax lépp la njaboote ku nekk mu jëflante ak yow ni ko yàlla sante fii nag wax la bi nga xam ni dafa xaw a dugg ci wàllu grammaire mu ni saala faylasuufun aaliman mu ni dafa am bi nga xam ni benn philosophe faylasuuf xam nga fii yu mu ci amee solo ba ci bàyyi xel da nga ci amaale ay baatu arab yu am solo loolu saala faylasuuf dafa am benn ustaaz fan yi ñuy wax muy wax ci benn làkkinu arab la ci jamono muy kii ma ni ko loolu lan la mooy wax xaw ma lan la ma wax waaye daal tontuwuma te nag dafa baax sax nga xam kii daal baat yi dafa am solo dafa am ay baat yi nga xam ni bu ñu convention la mustalax la nit ñi dañuy dégg baat bi nii la tudd
loolu nag il faut nga xamee ko noonu mun nga jàng arab ba sonn fekk boo xamee baat yooyu doo xam lu muy firi comme ni waa ji waxoon mu ni ko arrafu mooy nga yëkkati mbir yi alxafdu mooy nga wàccee mbir yi te loolu arrafu wal xafdu xam nga loolu naxwu la waaw arrafu wal xafdu mooy loolu donc xam mustalax bi dafa baax waaw fii saala faylasuufun aliman ki nga xam ni faylasuuf la mooy ki nga xam ni li ñuy tudde ci jamono philosophe kooku ci jamono yooyu mooy ku ñuy wax kindi ci philosophe yu yàlla may defe naa sax ñu bëri tey ñi ngay wax philosophe yi ci waxam la ñuy référé wu kindi la tuddoon alim bi nag kooku borom xam-xam la waaye ci wàllu grammaire la gën a aay mooy abul abbasul mabrad moom nag faylasuuf bi mu ni ko qaala nara fi kalaamil arab hashwun gis nañ daal ci waxu arab yu bëri ay wax yu bëri fekk mooy daal tegle baat yu bëri fekk mënoon nga wax benn rek mu am njëriñ nga bañ a wax ay baat yu bëri fekk li ngay wax benn la ñun loolu dama gis dafa bëri ci arab mu ni najidu yaquluuna ma ni da ngay fekk ci yenn yi wax yi ñuy wax zeydun qaa'imun zeyd benn waay la rek ñu ne zeydun qaa'imun ñu wax loolu zeyd mu ngi taxaw wa yaquluuna ñu waxaat inna zeydan qaa'iman ñu wax lu am ba am zeyd mu ngi taxaw wa yaquluuna inna zeydan la qaa'imun ñu ni inna zeydan lu am ba am zeyd mii dëgg mu ngi taxaw mu ni xam nga wax yii moom presque benn la moom faylasuuf philosophe bi mu wax loolu nitu grammaire bi waaw mu ni ko nag ajaaba al alimul arabi ki nga xam ni moom ku xam grammaire ko mu tontu ko qaala lahu la déedéet du noonu zeydun qaa'imun ixbaar an qiyaami zeydun mu ni zeydun qaa'imun dañ la bëgg a xamal ni zeyd du nit ku toog mu ngi taxaw bu la waxee zeydan noppi doo xam ci lan la nekk ma bëgg la wax nag pour xamal la zeyd de toogul mu ngi taxaw donc loolu yëgle la pour daf ko bëgg xamal arab du ni nga ko jàppee yow wax ni wax yi dafa bëri te wax yi benn la mun nag kàddu yi mun na jegewante fekk du maanaa bi du benn waaye nag bu mu la waxee zeydun qaa'imun dama la bëgg xamal ni zeyd état bu mu nekk ci taxawaay la nekk nekkul bu tëdd nekkul bu toog waaw mu ne inna zeydan qaa'imun mu ni bu ma la waxee nag inna zeyd lu am ba am zeyd dafa taxaw mu ni jawaab la loolu laaj la ci kii laaj mu nga xam ni day laaj mu ngi bëgg xam zeyd nan la taxawee nga ni ko nag dëgg zeyd nii la taxawee donc mooy inna zeydan la qaa'im donc nga gis ni am na nuance waaw wa inna zeydan la qaa'imun waaye boo waxee inna zeydan la qaa'imun loolu nag raddun ala munkarin qiyaami zeyd loolu da ngay tontu ki nga xam ne dafa weddi zeyd dafa taxaw kooku ngay tontu ci wax jooju da ngay gis ni baat yi dafa xaw a kii waaye loolu sew arab la daal waaye comme bàyyi day indi lépp baax na ñu xam ko waaw inna mooy loolu wa inna li taakid inna foo ko gis rek mooy day dëgëral wax inna li taakid
nag loolu da nga ciy déggaale almunafiquuna naafiq yi qaalu amanna bi siixatil fiili ñu ni gëm nañu ci formule bi nga xam ni ci verbe lañ koy indee wallahu tabaraka wa taala ajaabahum waaye yàlla subhanahu wa taala dafa leen tontu wa ma hum bi muminin qaalu amanna bi siixatil fiil xaala yàlla mun leen wa ma hum bi muminina ñoom bokkuñu ci way gëm yi xam nga gëm naa ak bokkoo ci way gëm yi du benn lam yaqul yàlla waxu leen lam yuminu waxu leen gëmu leen dafa leen wax ni bokku leen ay way gëm yi xaw ma yéen a ngi dégg sew sew yooyu walla qaala kama qaala fiilan bi siixatul fiili amanna xam nga ñoom nee nañu gëm nañu ci verbe gëm nañu ci fiilu gëm naa farad alayhim yàlla dellu leen nan ashaddu min daawaahum lu gën a dëgër seen wax jooje li annahu axrajahum min majmuil muminina yàlla da leen génne sax ci lépp luy cadre sax ngëm dañ ci bokkul sax bay gëm bokku ni sax ci lépp lu ñuy wax rek ngëm bokku ni ci xam nga foofu ku bokkul ci loolu munuñ fa yëngu mu ni nag loolu la ñu bokku ni ci waaye tamit sew sew bu ci nekk bu ñu waxee aman naa rek ci aaya arab loolu moo gën a oyof waaye bu ñu waxee bi mu'minina ñu tontu la ci tur loolu moo gën a dëgër donc wax ja ci ni leen yàlla gën tontoo moo gën a dëgër ci ñoom lañu ko waxee ñoom donc ñoom ñu ne aman na yàlla mu ni wa maa hum bi muminin ñooñu bokkuñu sax ci way gëm ya ba ñuy gëm donc ñooñu sorewuñu sax ngëm bay gëm wa maa hum bi muminina mu ni law qaala amanna faqat bu lu amanu faqat bu yàlla waxoon gëm nañu loolu rek la waxoon ma axrajahum min majmuatil muminina bu boobaa bu ko yàlla waxee woon noonu du leen génnee ci mbooloo ñu gëm yàlla waaye dafa leen nag ñii bokkuñu boo boolee ñu gëm yàlla ñi ñoom bokkuñu ci fenn donc ñooñu bu ñu waxee gëm nañu gëmuñu dara ndax bokkuñu ci way gëm yi donc wa ma hum bi muminina ak amanna wa ida qila lahum buñ leen waxee aminu kama amana annas gëm leen comme saxaaba yi ñu gëmee yonente bi gëm leen saxaaba asxaabu nabi sallallahu alayhi wa sallam nu gëmee yonente bi yéen tamit góorgóorlu leen ngeen gëm yonente bi boo leen waxee loolu ñoom yéeféer yi ñoom naafiq yi xaalu ñu ni an nu'minu ñun dañuy gëm kama amana sufaha comme ñi nga xam ne ñi nga xam ni amuñu xel jànguñu duñu intellectuel ñun xam nga ñun ak ñun duñu benn ñun dañuy réfléchir waaw ñun duñu gëmee noonu ñi amuñu xel ndax kama amana sufaha an nu'minu ndax dañuy gëm kama amana sufaha ba ñay way ñàkk xel yi ñu nuy gëmee ñun dañuy gëmee noonu xam nga ñun duñu gëmee noonu ñun balaa ñuy kii dañuy réfléchir ñu raisonner ñu kii ñu door a nangu ñoom loolu la ñu wax te nag xamuñu saxaaba yi ñoo leen raw foofu lu ñu xam xamuñu ko lu ñu am amuñu ko lu ñu yëg yëguñu ko waaye yàlla may na leen xol ñu mën a gëm waaye ñoom dañu wax ni saxaaba yi ay nit ñi nga xam ni
laa nafaalu ka fiilihim ñun duñu def comme ni ñuy def ndax ñoom amuñu xam-xam te tamit seen xel yi dafa def sufaha mooy ñi nga xam ni seen xel yi dafa def ala innahum sufaha mu ne ala waawee tanbiih ngeen bàyyi xel innahum ñoom de sufahaa ñoom ñooy way def xel ya ndax ku gëmul yàlla kooku mënul nekk am xel gëmul yonente bi daje ak moom jamono gis yonente bi mënoo ko gëm yow mënoo am xel walakin laa yaalamuuna waaye nag problème amuñu xel te dañuy foog ni ñoo ëpp ñëpp xel xam nga foofu mooy gën a nekk musiba da ngay xamoo te yow da nga jàpp ni da nga xam te jàppoo ni kenn xamul ku dul yow mun laa yaalamun xamuñu bu ñu xamoon ñu gëm yàlla bu ñu xamoon ñu xam ñu gëm yonent bi waaye kay looy gis ci ñoom wa ida laqu alladina amanu bu nu demee ba daje ak saxaaba ya ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla bëgg yàlla topp yonent bi qaalu amanna waaw ñun de ci yéen la ñu ànd de ndax li ngeen gëm loolu la ñu gëm ñun yonent bi la ñu gëm ñu wax loolu bu ñu daje ak saxaaba yi ñu xam ni ñii ku mel ne Umar moom boo ko waxee leneen nga am musiba ndax moom boo waxee ne gëmoo yonent bi ci saa si ñu jëflante ci yow moo tax nag bu ñu gisee ñu mel noonu ñu ne amanna ñun yow li ngeen gëm rek la ñu gëm li ngeen fonk loolu rek la ñu fonk wa ida xalaw bu ñu wéetee tuuti rek ñu dellu sa seen waaye ja ila shayatinihim seen njiit ya seytaane ya ñu mel na Ablaay bun Salul ak ñooñu xaalu inna maakum ñu wax yéen ni ñuy wax fële gëmuñu ko de ñun yéen la ñu gëm ñun yéen la ñu àndal li ngeen wax loolu mooy dëgg lii du alquran kii du yonent ñun loolu la ñu gëm waaye nag bu ñu demee ci ñële ñu ne alquran ji kay xam nga ci yàlla rek la mën a jóg xam nga yow ku la gis xam ne yow yonent bi bu ñu ñëwee ci saxaaba yi ak yonent bi loolu la ñuy wax bu ñu demee ca gaañale ca seen waaye ñu ne xam nga lii ñii lu ñuy wax te lu leen neex rek la ñuy wax caaxaan la ñuy wax di wax ni lii alquran la kii yonent la ak yooyu loolu la ne wax lamma laqul muminina bu ñu demee ba daja ak ñu gëm yàlla ñi saxaaba yi qaalu amanna bi siratil fiili dañuy wax ni gëm nañu ñu waxee ko tamit ci formule bi nga xam ni fiilu la mooy verbe ci waxu arab nu ngi ko waxee woon sànq li nga xam ni ci bu nekkee ci verbe la nga koy waxee wax ji day xew oyof tuuti par rapport bu ñu ko waxee ci bi siratil ismi moo tax bu ñu dajee ak jullit yi wax ju oyof ji lool la ñuy wax ak ñoom waaw aman naa waay waaw noonu qaalu aman naa bi siratil fii hada axafu taabirin ndax loolu wax jooju moo gën a oyof ci kii wax walamma raja'u bu ñu delloo nag ila shayatinihim seen seytaane ya seen àndandoor yu bon yooya ñi nga xam ni ñoom ak ñoom ñoo nuroo qaalu ñun leen inna ma'akum ñun ñu ngi ànd ak ñoom ñu ngi ànd ak yéen bi siratil ismi waaw ñu wax ko ci nga xam ni ismu la loolu moo gën a dëgër ci wax jële donc bu ñu daje ak jullit yi wax ak ñoom wax ju oyof wax ji nga xam ni daal amul solo noonu wax ji nga xam ni ki koy wax daf ko wax nii rek waaye yëgu ko te bàyyiwu ci xel sax dafa wax ni daal wax ju ñàkk solo waaye bu ñu wax ak nag seen gaaña ñi nga xam ni naafiq la comme ñoom dañuy wax ju dëgër ñun yéen ñooy suñu
àndandoor dëgg-dëgg ñun yéen la ñu sopp yéen la ñu fonk yéen la ñu bëgg ndax yéen a nekk ci dëgg loolu la ñuy wax ñooñu bi sirati lismi wa taakid loolu mooy dëgëral wax joojo ñu wax ak seen gaañooña ak naafeq yooyu te ñu ni innama nahnu mustahzi'una gaañooñu nga gis noonu ñu leen di wax ni gëm nañ leen ñi nag ñoom ñoo naan mu ne mustahzi'una dañ leen di yëj di leen reetaan leen yëj di leen reetaan mooy di istihza waaye dañuy yëj rek di leen di reetaan yëj ci luga wolof yu yàgg yi wax yëj waaye mooy reetaan rek dañ leen di reetaan noonu rek di leen wax ni innama nahnu mustahzi'un wax jooju ñu leen wax waa dañ leen doon saboté noonu rek waaye gëmuñu loolu gëmuñu loolu dañ leen doon reetaan noonu rek bi izhaaril iman ñu leen di feeñal ñun dañu gëm yàlla ñu leen di wan loolu waaye nag gëmuñu loolu mu ni nag allahu yastahzi'u bihi mu ni yàlla moom du yëjjante ak ñoom di kii moom waaye yàlla dañ leen fay seen jëf jooje yàlla moom du reetaan ak yow yooyu mbiru nit la waaye boo defee lu dul noonu da lay fay da leen fay yàlla da leen fay yu jaazihim bistihzaihim yàlla da leen fay seen yooyu yu ñu doon reetaan jullit yi yàlla da leen fay seen jëf loola fayante ak ñoom yu ñuy tooñ jullit yi wa yamudduhum fi dughyanihim ya'mahun wa yamudduhum mu bàyyi leen fi dughyanihim ca seen mbew googa dem ba nga xam ni weesu ñanu fu nu waroon yem ndax dem ba di sabate yàlla di reetaan jullit yi loolu ëpp na waaye yàlla da leen bàyyi ci seen mbew mooma yaamahuuna ñuy déng-déng di dem di def te raddudu noonu la leen di yàlla bàyyi ñu nekk rek ci loolu rek nekk ñu gëlëm ci loola yàlla bàyyi leen ci loola ñu dem di déngi-déngi bés ñu ngi ci yéeféer ya bés ñu ngi ci jullit ya bokkuñu fenn te gëmuñu dara mu ne ulaika alladina ishtaraw dalalata bil huda mu ne ulaika waa ñooña gaa ñooña mooy ñi nga xam ni jënd nanu njub jëndee ko réer ñoom njub lañu amoon waaye dem jël njub ba jëndee ko réer ndax ku am yonent bi am nga njub waaye nga bàyyi yonent bi jël jëndee ko ay ñi nga xam ni gëmuñ dara ñi nga xam ni ñuy ci caay-caay ñi nga xam ni bàyyi nañu alquran nga bàyyi loola dem jëndee ko li nga xam ni lu bon la arab nag bu la waxee bi loolu nga li nga am la istaraw dalalata bil huda donc huda bi nga am loolu nga tax nga jënd bi bu la waxee bi mooy li nga am mooy loolu mooy bi donc ñoom huda la no ñu jël ko weccee ko réer am yonent bi dem ànd ak Abdullah ibn Salul ak ñooña ak groupam yooya nga xam ni mooy istabdaluha jël nanu njubba weccee ko jubadi réer ab dalaal mu ni ñooñu de fama rabihat tijaratuhum mu ne bu fekkoon ni ay commerce lanu
ñi yaxantu di wut dara ñooñu dee perte nañ. nga am lu am solo dem jaayee ko lu ñàkk solo nga am lu baax jëm jaayee ko lu baaxul mu ni loolu mooy perte. fa maa rabihat tijaaratuhum ñoom de seen commerce boobu amul benn bénéfice. maa rabahu fi tijaaratihim ñoom amuñu lenn li nga xam ni am nañ ko ci seen commerce boobu. bal xasiru lu am kay ba am mooy dañu perte. li masirihim ila naar ndax loolu fu mu leen jëmee mooy yóbbu leen ca safara bi nga xam ne mu abada foofu la muy nekk ba faw. safara bi nga xam ni dañ fay nekk ba abat. waaw musaddatun fi amadin mumaddada foofu la ñuy nekk. wa ma kaanu muhtadina mu ni nag ñooñu loo munta def loo munta wax kenn mënu leen jubal. waar nga wax nga def nga jàngale nga waaye kenn wa ma kaanu muhtadina duñu mos a jub fi ma faalu ci seen jëf ya mënatuñu def benn jëf bi nga xam ni da leen yóbbee ci njub. fa daraba allahu masalan lil munafiqina yàlla mu ngi léeb di sadd ay léeb ci naafiq yi. da ngay gis yàlla bi ñu ci lu mu waxe ci naafiq yi dafa bëri. waaw am na ñett kii la ñu waxoon mu wax ci ñu gëm yàlla mu wax ci yéeféer yi waaye naafiq yi chapitre bu rëy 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 la la yàlla jégal leen ndax seen jëf moo ñaaw te jëf bi yàlla bañ. waaw yàlla nag mu ni mu ngi léeb ci naafiq nu mel. wa daraba mathalan ashadda tawdihan lil ibara li annahu yumathilu al ghaibi bil hadiri wal maana bil hissi. muy léeb bi nga xam ni dana gën la leeral melokaanu naafiq nan la mel ci ay kàddu yi nga xam ni lu do sore woon mu jege la nga xam ni dafa fàddu woon mu teewalal ko ba nga mën a xam loolu lan la bil ghaib. wal maana li nga xam ni maanaa la woon mu defal la ko ba nga yëg ko ba nga xam ni melokaanu naafiq. mu ni masaluhum seen melokaan ñoom naafiq yi. léegi mu ngi lépp ñu déglu lépp yàllaa ngi lépp yàllaa ngi léppal yàlla ku mën a lépp la nag. mu ni masaluhum seen melokaan fi nifaaqihim ci seen naafiq ja ka masali lladi istawqada naaran mu ngi mel nag ki nga xam ni dafa ñëw di taal safara fu lëndëm. mu nekk fi nga xam ni dafa lëndëm kurut mu taal fa safara. xam nga bu taalee safara day leer ndax dafa lëndëm bi nga xam ni ëpp na ñuul na kukk. falamma abaat bu demee ba bu taal safara sa ba mu commencé di leer maa hawlahu ci wet yooyu yépp ñu commencé di gis dafa lëndëmoon ñu commencé di gis fa absara ñi commencé di gis wastadfa ñi commencé di jaaru. zahaba allahu bi nuurihim ci noonu rek la yàlla fay safara xam nga léegi
day lëndamaat yàlla jël leeru safar sa yóbbu. lam yaqul bi naarihim waaw xam nga waxul yóbbu na seen safara sax waaye dafa yóbbu leer ba donc lu doon leer nekkatu la. li anna al maqsuudu bi iqaadi naar wujudu nuur xam nga lu ñu jublu ci la taar safara si mooy mën a am leer loolu lañ ci jublu waaw. zahaba allahu bi nuurihim mooy atfaahu mu ni yàlla yóbbu na leer bi mooy fay na safara sa leer amatu fa donc lëndëm am na. wa tarakahum fi zulumatin la yubsiruun mu bàyyi leen ci lëndëm booba ba nga xam ni demoon na ba ñu xam am leer tuuti leer ba fay ñu des ci lëndëm jooja di nga xam ne lëndëm kurus ba nga xam ni kenn gisatul dara. laa yubsiruuna maa xawlahum gisatuñu dara. mutaxayyiriina ani tariqi xaa'ifiina ñu ngi nekk ñi nga xam ne way gëlëm xamuñu fal la yoon nekk ñu ngi ragal tamit xamuñu xam ku nekk ci lëndëm rek yaa ngi ragal. mu ni nag fa kazalika haulaai mu ni noonu la tamit ñii ñi nga xam ni naafiqi la léegi mu lay leeral léebam boobu mu ne haulaai amanu bi izhaari kalimatil iman mu ni ñoom de naafiq yi wan nañu seen ngëm ba nga xam ni feeñal nañu kàddu ngëm yàlla kalimatul iman. fa ida maatu jaahumul xawfu wal adab mun nag noonu bu ñu dee nag yàlla indil leen mbugal ak tiitaange yi nga xam ni xamuñu fan lan la nga defaw moom ndax summun anil xaqi ndax ñoom dañu dem ba nga xam ni dañu tëx ci dégg dëgg ba gëm ko dañu tëx ci loola. bukmun dañu muuma ci mun a wax lu baax. umyun dañu silmaxa ba mun a dégg noo gis lu baax. fahum laa yarji'una te xamuñu fan lañu dellu ci seen réer boobu. mu ni walla nga jëlaat ko ci beneen misaal aw ka sayyibin walla mel na niir bi nga xam ni mu ngi bëree ndox te ci samaa yi mu ngi nekk ci asamaan bi mu ngi nekk fiihi zulumaatun mu ngi nekk ci asamaan bi mu ngi lëndëm furus mi nga xam ni lëndëm ci kaw lëndëm ànd ak loolu ànd ak ay waraadun ak ay dënnu araad mooy dënnu de wala araad mooy dënnu de ñu borom wolof sa garaan waaw almalik waaw araad loolu wa barqun ak melax yajaluuna bu ñu gisee loolu ñu ngi ragal ñu ngi tiit
yaj'aluuna ñu ngi def asaabi'ahum seen baaraam ya fi aazaanihim ca seen nopp ya min as-sawaa'iqi ngir ragal ay kii daanu seen kaw ay dënn yi muy daanu seen kaw xadaral mawti ragal dee xawfan min al mawti min simaahi lii nag xam nga lii la wax léegi nag mu lay firil wax ji mooy lan mu ne haulaa'il munaafiqiina munaafiq yi ida nazala al qur'ana wa fihi kufrun mu ne bu alqur'ana wàccee te yéeféer mooy lëndëm ba kéeféer mooy lëndëm ba xam nga dafa la wan lëndëm turus kéeféer mooy lëndëm ba waaw wal wa'idu mooy dënn ya wa'idu mooy tëpp ya mooy dënn ya wal hujajul bayyinatul mushabbaha bil barq leer alquran lu muy wax ak jàngale mu am solo ba loolu mooy melax ya loolu nag bu ñu gisee bu ñu déggee ñoom ñu ngi ci lëndëm ba ak dënn ya waaye bu ñu déggee leeru alquran ñu koy wax bëgguñu dégg alquran lu tax bu ñu ko déggee dañuy ragal ñu jógee ca seen ngëmadi ba dugg ci ngëm ga moo tax ñu ñu del seen loxo ya def ko seen nopp ya pour ñu bañ a dégg alquran ja mooy que ñu ragal dënn ya xam nga sawaaye soo xasalal mawti ndax xam nañu bu ñu demee ba dégg alquran ja dañuy génnee ci seen ngëmadi ga dugg ca ngëm yàlla ga bu boobaa ñoom dee nañu lii la yàlla doon lépp de moo tax alquran daal am ñu mer bugguñu ñu firi fa alquran ñoom tamit dugg nañu ci cadre boobu ndax naafiq yi tamit loolu moo doon seen kii puisque dañuy wax sax bu ñu doon jàng dañuy def coow pour nit ñi bañ a déglu alquran pour buñ ko déggee xëy na ñu gëm ko donc loolu mooy léeb ba daal waaw loolu nag yàlla mu ni waaw xadaral mawti waaw mu ni yaj'aluuna asaabi'ahum ñu ngi dugal seen baaraam ya fi aazaanihim ci seen nopp ya min as-sawaa'iqi ci dënn yu metti ya mooy leer alquran jooja xadaral mawti pour ñu moytu balaa ñuy dee ñu ragal dee mooy ñu jóge ci lu ñu nekkoon fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw mun nag xanaa ma jéem a tënk rek xam naa comme walla ñu xaar tuuti waaw mu ne xawfan min al mawti min simaiha ñu ngi ragal dee ndax xam nañu bu ñu déggee alquran ji rek boo moytuwul dañu faatuwaale ci naafiq ba kazalika haulaai almunafiqina mu ni noon tamit naafiq yi ida nazala alqur'ana bu alqur'ana ji wàccee rek wa fihi zikrul kufri te ñu ngi ci wax ci wàllu yéeféer
al musabbahu bi zulumaati te yéeféer mooy lu ñuy melal fii ay lëndëm kéeféer lëndëm la wal waidu alayhi mushabbahun bil waad xupp yi moom mooy raad yi mooy dënnu yi wal hujajil bayinati mu ni lay yu leer yi loolu mooy mushabbah bil barqi moom la yàlla nuurale mooy melax yi yasudduna azanahum ñu jël nag seen nopp yi di ko tëj yàlla yasmauhu balaa ñuy dégg loola fa yamilu ilal iman bi boobaa dañuy jéng dem ca ngëm yàlla wa tarki diinihim ñi bàyyi seen diine jooja te mooy naafiq ba wa huwa indahum nag bàyyi seen diine ba dem sa duna yonent ba mawtun loolu dee la ci ñoom nekk ca mbon ba moo leen gënal loolu mooy dund ci ñoom waaye dem ci yonent ba moom loolu moom dee la waaye mooy sawaayiqe xadaral mawti mu ni wallahu yàlla muhiitun bil kafirin mu ni yàlla dafa peeg dafa wër yéeféer yi ci façon bu nekk da leen xam biir ak biti elman wa qudratan fala yafutunahu dafa leen xam ci kàttanam te muñu nu fexe ba dugg ci dara fekk yàlla xamul mu ni yakaadul barqu yaxdafu absaaruhum mu ni nag mu ngi xaw a sax am mooy melaxu alquraana jooja mooy leeru alquraana jooja mu ngi këf seen dégg ya mooy ni leer alquraana ja ñu ngi dégg buñ koy jànge ak nu ngi koy fire mu ngi leen di këf ci lu ñu nekkoon duggal leen ci li nga xam ne loolu la ñu bañ ndax kullama adaa lahum masaw fihi mu ni ñu ngi ci lëndamaayu booba waaye da ngay mel na ku nekk ci lëndam ba yàgg rek nga gis melax xam nga boo nekkee ci lëndam bu melaxee rek da ngay gis bu melaxee rek ñu dox tuuti bu melax di jàllee tamit ñu taxaw donc ñoom ñu ngi jëm ci gëm yàlla te yëguñu ko mu ni masaw fihi waaw kullama adaa lahum masaw fihi ñu jëm dox ca ay ila daw i jëm ca leer ba mooy alquran ca ngëm yàlla wa ida azlama alayhim bu demee nag ba leer ba tamit melax ba taxaw xaamu ñu taxawaat donc nga gis ni ñu ngi dox ndànk di jëm ca ngëm yàlla te yëguñu ko ndax leer ba bu amee rek dañuy dem jëm dañuy dox jëm ca te bëgguñu ko te nag mun nu ci dara waaw xifu waaw lamma sami'u biha ma yuhibbuna waqafuhu mu ni nag loolu la mu ni tamsil izaj ma fi alqur'ana min alhujaji may da ngay gis ni lépp li nga xam ne alqur'ana mu ngi koy wane rek ci ay lay da ngay gis ni loolu dañ koy déglu buñ ci gisee lu ñu bëgg ñu loolu mu intéressé leen ñu dem dox ci loola waaye nag bu ñu gisee tamit buñ ci déggee li nga xam ne bëgguñu ko nga gis ni tamit ñu taxaw walakin lamma ra annabi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu gis waaye nag boo gisee loolu ñuy wane fii nii di wane fee lee bu ñu gisee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa yore jaasi képp ku nga xam ni taxaw nga xeex diine lislaam
mu jëflante ak yow ci ni ko lislaam sante te loolu bu ko lislaam bu reyee nit ki danañu jël alalam danu jël lépp loolu moo tax ñu saxal baatu sahaada yi ñu seede ñu ni laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullah ñu wax loolu ñoom naafiq yi wa laysa bi musaddaqin bi qalbihi te bi musaddiqin bi qalbihi te loolu muy wax dëggalu ko ci xolam nee na laa ilaha illallah muhammadu rasulullah wala waaye gëmu ko wa yusalli ma al muslimin bu jullit nee na laa ilaha illallah muhammadu rasulullah waaye gëmu ko bu jullit yi di julli mu ñëw mu julli ndoor ak moom wa yusaddiq wa yatasaddaq muy génne azak sarax muy joxe sarax waaye loolu yëpp nag asima nafsahu dafa def loolu pour mën a daal musal boppam bakkanam balaa ñu koy rey bi hada wa asama amwalahu te loolu la def tamit ngir mën a musal alalam maadaama xayyan walakin al mawtu aatin loolu nag loolu da koy jëriñ rek ci àddina fii mu ngi nekk fii deewagul loolu mun na ko mu ngi wax ci ashhadu an la ilaha illallah muhammadu rasulullah kenn du ko rey kenn du nangu alalam dana nekk fii waaye loolu ci àddina bi rek ci dund bi rek la walakin al mawta nag aatin waaye nag dee mu ngi ñëw de waaw fa ida maata nag bu demee ba dee daxala fi azabin ashaddu min ma kaana yaxaaf boobaa nag dana dugg ci mbugal bi nga xam ne bu gën a metti bi nga xam ne bu mu doon ragal fii ci àddina lan la ragaloon jaasi lan la ragaloon ñu jël alalam ndax ñàkk gëm yàlla moo tax muy wax baati seede yi di def lu jullit yi def di génne ay sarax waaye loolu yépp pour rek mu musal alalam musal boppam moo tax waaye bu demee ba dee janoo ak yàlla xam ni yàlla moom mënu ko nax bu boobaa mbugal yu metti la foofu lay janoo ak moom foofu lay jànkonteel ak moom foofu lay xam ni xëy na mel na day nax nit ñi waaye yàlla moom kenn mënu ko nax kooku nag nañu ci góorgóorlu bu baax lépp la ñuy def lan ko sellal nga xam ne def yàlla tax moo gën looy def rek na yàlla tax bul def ngir nit ñi jay la bul tax tam def tamit ngir juboo ak ñi ndax intérêt bi nga am foofa loolu jaru ko seetal sa diggante ak sa borom loolu na sell bu jaare yoon loolu sa tey dana baax sa ëllëg dana baax nga juboo ak say mbokk nga juboo ak sa borom loolu moo am solo waaye nag nekk fii rek fu ñu wax nga tàccu nga ànd ak ñoom te gëmoo lu ñuy wax bu ñuy wax diine nga dem nga wax fa lu ne te gëmoo li ngay wax loolu wax dëgg yàlla jullit na moytu yu mel noonu moo tax daal tey nañu yemal ci dars bi yal na yàlla may dégg yàlla may nu tawfiq lépp lu ñu ci yëngu yàlla na yàlla def te mu dëppoo ak lu yàlla bëgg te gërëm lépp tamit lu ci xataa wala njuumte yàlla nañ ci yàlla jéggal waaye nag nanu góorgóorlu ñu xam ni lii rek moo am solo jotaay nga xam ni lépp lu ñu fay wax yàlla nee na yonent bi nee na jotaay booba moo gën jotaay bu mën a nekk ci kaw suuf waaye jotaay tamit bi nga xam ni safaan ba jullit yi nan ko sore amul njëriñ te day yàq moo tax daal yàlla na yàlla defal tawfiq yàlla na ko yàlla def hadiya waasila ñeel suñu sëriñ Cheikh Ibrahima Sarr radiallahu anhu nga xam ne moo sos jotaay ba te tamit jotaay bi jotaayam la donc liñ fi defe yëpp dafay fekki yàlla na yàlla def ko hadiya waasila muttasila ñeel ko ñun tamit yàlla may ñu xam-xam yàlla may ñu barke yàlla may ñu ubbeeku yàlla may ñu njub yàlla nañu yàlla defal loolu ci barke allahumma